Serigne Moustapha ibnu Abdul Aziz Al Aminu. li jeex na fa may leen nit ñi jàmm bàyyi leen ñi ñu liggéey seen liggéey ngay sonal naan ay suñu waaja sa Fès ak suñu waaja sa Maroc. dégg nañ say kaddu waaye ñun soo waxee neneen ñun amaana ñu am gàcce. gi nga Sénégal saa yi nekkee si jàmm rek am na nit yoo xamante ne loolu du leen neex quoi surtout yow ngay woote woon yow sëriñ nga quoi am nga ñu la gëm am nga ñu la topp quoi def la seen sëriñ bay wax nga xool li ngay wax quoi fii kenn moomu fi kenn tamit ragalu fi kenn sa maamay kii rek bu mu tax nga yaakaar ni yaa moom nit ñi lu la neex nga wax lu la neex nga def. ndax dañoo bokk ci njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick mooy sa maam te loolu yàlla def na ko ba pare ndax si lañ judd gëm ko tamit gëm bu wér waaye nag dañu am leader si politique muy Seydina Ousmane Sonko saamilan wa sulman faisatan wa xayrihi moom Seydina Ousmane Sonko loolu ay bayit la maa ko defoon ci moom waaye donte na ak lu mën a xew ci jamono kenn ku nekk am nga droit nag wax sa gis-gis waaye nag sëñ bi da nga faroon ba ñëpp xam ne da nga far am nga droit nag far waaye ñun ñi nga xamante ni ñun maanaam ñooy njaboot ci Cheikh Seydil Hadji Malick ñu dégg yenn kàddu yoo xamante ni tey ci biir kër gi la jógee mu jógee ci yow boobaa ñu lay dégg tamit ñu lay tontu boo xamante ni tamit maanaam lu négatif lay doon loolu dañ ciy rus ngallaawaay képp kilifa boo xam ne day wax nañu wax xam-xam wala ñu wax ñu ci tariixa bi soo ko mënul noppil bu dee ne dangaa far tamit booy wax ci politique sa gis-gisu politique ngallaawaay na nga wax loo xam ne kenn du la ci xeeb parce que kenn ku nekk gis na ñàkk féete moom amul waaye nag na rafet ngir leen njaboot gi nga xamante ni moom nga bokkal sa maam Cheikh Seydil Hadji Malick ndax ren képp ku wax deretu Cheikh Seydil Hadji Malick lu ñaaw képp kuy taalibe di nga rus waaye nag yàlla moo dogal ñu bokk ci tariixa bi bokk ci politique si ànd ak Ousmane Sonko te dara taxu ñu topp Ousmane Sonko mooy la vérité bi nga xam ne moom la nekk di doxal ñun ñi nga xam ne tey jii ni ñoo xam lu xew ak lépp loo xam ne am nañ ko suñu dund boo demul ñaq ji ko doo ko am waaye yéen am ngeen chance boo xam ne maanaam ñun ñooy ñaq ba pare di leen jox adiya soo leen ñaqee di ngeen am boo leen ñaqee maanaam boo leen toogee di ngeen am ndax seen barke Cheikh Seydil Hadji Malick loolu kenn mënu ci dara ba ilaa yawmal abad waaye nag nay rafet kàddu yi nay rafet ah Sonko moom ala kulli haal dañ koy bëgg ba yawmal xiyaam kenn mënu ci dara donte nag buñ déggee lu neex baax na buñ déggee lu naqari baax na mais nag état Macky Sall bi nga xam ne moo fi jóge ku ne moo gën a neex état bi fi nekk xamule xew parce que démb ba ci démb lépp fi la xewee Sénégal gi xewul beneen réew lu dul Sénégal gi kon nag lépp luy waaye di wax na ko xam waaye àndagoo ak nit bëggoo ko rek kàddu gu ñaaw gu nekk nga teg ko ci kawam loolu sa maam Cheikh Seydil Hadji Malick sax bëggul loolu waaye nag sama góor gi Cheikh Seydil Hadji Malick dafay wax ne maanaam njaboot gi nga xamante ni tey am na xam-xam sax doon nangu mu nekk sa sëriñ waaye di nga nangu sa doomu sëriñ nekk sa sëriñ loolu njumte la jamono ji toll na foo xam ne képp ku waxul xam-xam kenn du la déglu wala boog di nga doy dil sa bopp ah mu nekk kàddu yoo xamante ni mënul ñàkk a génne suñu jëmm ndax adduna bi bëri na lu fi xew ñu bëgg di wax mais mënuñu ko wax ndax nekkul lépp lu ñuy wax li ñuy muñ mu ëpp lépp loo xamante ni tey jii li ñuy génne suñu làmmiñ la ah salaamaaleykum wa rahmatulah may wax na ku gis vidéo bi na nga ko jàllale tabaarakallaahu di jégalu bu baax a baax ci kàddu yi. su boobaa sëriñ si toog xaw ma ay sëriñ lañ xaw ma lu ñu doon comme classe bu sa xaw ma bu sa jàngee xaw ma bu sa di ngeen ci yéen di Sénégal dina nekk ci jàmm Sénégal dina aw yoon bu soobee yàlla xaw ma dinañ ko fekk xaw ma duñ ko fekk mais yàlla nañ yàlla def ñëpp fekk ko. dina aw yoon de ci nii wala ci naa du ngeen rus sax quoi yéen seen maam liggéey leen ngeen am lu dul jeex bu dee ay teraanga am ngeen ko àdduna mais topp mais ngay toog na damaa mer ba meree sa. waxul tuuñ de li ngay wax li di waxi caaxaan de da nga nag
bippe nga ku am crédit bippe nga koo xam ne njabootam gi loo andi rek fekk ko fi njabootam gi am na ay jàngalkati alxuraan ay xaafis njabootam gi am na ci ñoo xam ne dañuy toog bind kaamil njabootam gi am na ci koo xam ne dañ lay tegal ay addis yu wér njabootam gi am na ci ñoo xam ne fu mu gën a xasawee gën a xeñee wala ñu tubbee di andi attention bàyyil xel li ma lay wax pare nga nag pour def ay génn yu bëri réew mi nag réew démocrate ku ne am nga droit wax sa xalaat wax sa gis-gis ci réew mi may nga teg ko ci yar teggin te man damaa gisul kenn koo xam ne mos nga attaqué Ousmane Sonko ba yàlla jox la ci ndam mukk la àddina ndax lan ndax moom ci dëgg la nekk ndax lan ndax moom dafa nekk ci lu wër ndax lan ndax moom dafa nekk ci lu leer nekkul ci daraay dil nekkul ci daraay tappale bu la mbir mi tollee foofu nag comme nu Macky Sall dawee buub ay bagaatam na la jaral nga buub say bagaat fekk ko Maroc waaye en cas dal ci suñu gouvernement bii nga xam ne ñoo ko xeex ba ay bakkan rot ci lu ne nag ñu teg ko. yow salaam sama gaay patriote yi tey nag yéen laa ñëw pour dal seen kaw waaw ndax yéen bëgg ngeen Sénégal bëgg ngeen réew mi torop mais par yenn saa yi da ngeen di ëppal waaw ndax yéen buñ leen wax yéenay majorité bi biir Sénégal fii rek ba tax ngeen foog ni réew mi yéen dong nga fi nekk keneen ku fi jóg di wax lu amalul réew mi njariñ wala mu bëgg a tardé réew mi wala mu fi nekk pour défendre ay intérêt boppam rek ngeen bëgg a jóg di dal ci kawam fan yi maa ngi leen gis ngeen jël sëñ Moustapha Sy Al Amine ku ci nekk di ko taf di ko wëndeel lu nekk ngeen ko koy wax arrêté leen seen yi ngeen nekkee waaw sëñ Moustapha Sy Al Amine sëriñ la arrêté leen seen yi ngeen nekkee ñàkk ngeen taalibe torop waaw te li mu wax yëpp dëgg la sëñ Moustapha Sy Al Amine nee na dëkk bi doxul dëkk bi daa metti en plus nee na ñi fi nekk mënuñu dañoo tële que mën aussi ma nga Maroc te ñett yi mu wax yëpp dëgg la waaw ndax réew mi neexul dara doxu fi ndax moom xaritu Macky Sall la woon ci gàmmu yeeg affaire de ziar général leeg yenn genre affaire yi kon kooku bu toogee 2 ans tegoowul ak kenn loxo robinet yi tëj am na droit mu génn ni Sénégal réew mi neexul waaw te en plus dara doxu fi réew mi bu ngeen bëggee dégg dëgg courant wàññeeku fi ceeb wàññeeku fi suukar wàññeeku fi diwlin wàññeeku fi dara wàññeeku fi waaw te ba léegi nit ñaa ngi sàcc alalu réew mi di dem di ko séddoo ay soi-disant sëriñ ak ay leneen ak leneen liñ doon xeex ba léegi moo fi nekk mu jóg wax loolu noonu ngeen jóg bëgg a dal ci kawam nekk fii di sonal nit ñi na ngeen arrêté de waaw bàyyi leen sëñ Moustapha Sy Al Amine tout tranquillement moom géré wul intérêt wu boppam intérêt wu peuple bi yépp lay wax te yéen sëñ Moustapha Sy Al Amine li mu wax nii ba ngeen di jóg di tëb di dal jaru ko du dara waaw ndax li mu wax nii waxoon na lu ko fi gën a rëy ndax Ousmane Sonko jamono ji muy nekk fii nekk ci ay problème moom ak ay Adji Sarr ak ay dem tribunal ak yooyu noonu te justice bi ko jàppoon jiñ ko ay viol moo xëy un bon jour ni violé wul deful menace de mort ci kenn mais moom jëloon na responsabilité am génn taxaw un vulgaire violeur ak li yàlla wax yëpp ci nit koo xamante ni si da ngay seede ci wàllum yàqataan te yow amoo ci lu la leer kooku jëloon décision am instant boobu dëkk bi gënoon a metti wax loolu noonu tey bu ñu xëyee toog fii tey mu wax lii yéen lii waru leen a metti da ngeen bàyyi jàmbur bi ngeen jël nag di ko taf ci internet bi ku ci nekk di wax di nii ndax sëriñ la encore une fois bàyyi leen sëriñ xam nga nii ngeen di def ba ñu nekk fii naan da ngeen di yàq gàmmu yeeg màggal yi bàyyi leen sëriñ bi mu nekk si jàmm. sama mbokk patriote yi maa ngi leen di nuyu maa ngi gis patriote yi di kaas li El Hadj Diouf wax xam nga El Hadj Diouf waxu olof la wax maanaam El Hadj Diouf dafa wax ci ñemewul wax bi maanaam dafa bëgg a wax Youssou Ndour ba muy doxal boobu Sonko ñëwul. dafa bëgg a wax moom ba muy doxal boobu Sonko doxul maanaam olof la wax dafa ñemewul wax bi quoi El Hadj Diouf dafa ñemewul wax bi waaye ñàkk xam boppam rek moo tax muy wax mais El Hadj Diouf boo xamoon sa bopp doo taxaw di wax quoi mais xam nga rek Sénégal ñi xamul seen bopp rek ñooy wax waaw mais olof la wax waaw il faut nag ngeen di xool moo tax saa Ndiogou Mbengue borom Solution TV ma xaw maa neex ci benn côté toujours boo waxee dafay jëli fi ngay waxee. El Hadj Diouf dafay gaarawaale Ousmane Sonko ak Diomaye Faye waaw olof la wax